conseil des ministres tey bi président de la république ñëw na ci ñeenti poñ bu njëkk bi mi ngi ñëw ci hommage bi nga xam ni moom la ñu jagleel professeur Amadou Mahtar Mbow. ci deuxième poñ bi mi ngi ñëw ci transformation secteur primaire mooy lépp lu ñuy wax mbay mi ak sàmm gi ak li nga xam ni mooy pêche bi. mu ñëwaat na ci ñetteelu poñ bi ci li nga xam ni mooy commande publique boo ko déggee mooy marché yi nga xam ni moom la ñuy jëflanteel ci état bi. ci dernier poñ bi nag mu ñëw ci li nga xam ni mooy autonomisation des femmes. ci sargal bi nga xam ni moom la ñu defal professeur Amadou Mahtar Mbow ñëw na féliciter gouvernement bi ci organisation bu mucc ayib bi nga xam ni def nañ ko démb. muy wane li nga xam ni loolu le professeur Amadou Mahtar Mbow def mu nekkoon ancien ministre waaye nekkoon aussi directeur UNESCO mu sargal Sénégal ci lu bare yóbbu turu Sénégal fu sori donc jaadu woon na ñu nit ñu sargal ko pour loolu nga xam ni defal na ko Sénégal ñu sargalaale ñi nga xamante ni ñooy famille am waaye loolu dafay ñëw rek ci li nga xam ni mooy globalement ambition bi nga xam ni président de la République am na ko ci tegaat suñu héros national yi def na ko ci ki nga xam ne mooy professeur Amadou Mahtar Mbow waaye tirailleurs sénégalais yi aussi bëgg na ko def fii ci décembre 1er décembre nekk léegi li nga xam ni mooy journée nationale tirailleurs yi donc loolu nekk na option boo xamante ni président de la République daf koo jël pour ñëpp ñi nga xam ni am na mandarga bu am solo boo xam ne defal nañ ko Sénégal mu siggil leen sargal leen mais jeunesse Sénégal aussi xam ñooñu mën a roy ci ñoom. ci ñaareelu poñ bi président de la République dafa wax ci conseil national d'orientation agro-sylvo-pastoral ak halieutique bi nga xam ni def nañ ko semaine bee teg nañ ko mu nekk loo xam ni ci concertation bu am solo la jóge après 20 ans ba ñu tegee loi bi ñu ñëwaat waxtaan ak acteurs yépp yi nga xam te ni ñoo yëngu ci wàllu secteur primaire ñu waxtaan tënk li nga xam ne moom moo war a ñëwaat ci li nga xam ne mooy loi boobu donc conseil national boobu fas yéene nag saytu loolu nga xam ni moom la ñu tënk ci loi bi président de la République saluer ko bu baax waaye wax ki nga xam ni mooy premier ministre mu liggéey ak gouvernement bi yépp pour que loi boobu ñu gaaw ko teg waaye surtout décret d'application yi permettre liñ ci war a def ñu def ko ñu teel ko tënk aussi teg ko ñu jàll ci liggéey bi. ci ñetteeli poñ bi président de la République ñëw ci li nga xam ni mooy commande publique comme ni ma ko waxee sànq mooy marché yi ñuy jëflante ci état ci li nga xam ni mooy administration publique donc marché yooyu nekk lu am solo waaye président de la République soññu gouvernement bi yépp ñu liggéey ci li nga xam ni loolu la loi bi wax parce que marché yi nekk na ay problématiques yoo xam ne toujours dañu koy dund mais pour que ñu mën a am efficacité il faut déjà benn ñu mën a méngoo ak li loi bi wax waaye tamit ñu am efficacité bu ñuy permettre projet yu mag yi nga xamante ni am nañ ko ñu mun ko doxalee ni ñu ko war a doxalee loolu tax na président de la République ne plan de passation yi nga xam ni moom moo am ci agence yi ci ministère yépp nañ ko teel a taxawal pour fii 2025 waaye 2026 aussi ñu def li nga xam ne mooy planification bi ci loolu ki nga xam ne mooy directeur généralu ARCOP ñëw na sax ci conseil des ministres bi waxtaan ak ministres yi ci procédure bi nga xam ni moom la ñuy jàllalee marché yooyu pour que ñu gën a xam fan la ñu war a jaar pour respecter yoon waaye am aussi li nga xam ne mooy efficacité. dernier point bi nag président de la République ñëw ci lu am solo muy autonomisation économique des femmes ci loolu mu félicité ki nga xam ni mooy ministre de la famille des solidarités ci lancement programme filets sociaux bi nga xam ni def na ko ci plusieurs localités notamment au nord loolu di tax rek ñi nga xam ni mooy couche vulnérable yi mooy ñi nga xamante ni seen loxo xëy na jotul seen ginnaaw femmes yi nag bëri ci lool mu bëgg loolu ñu gën ko baral gën ko dëgëral
ba nga xam ni lépp lu leen di permettre rek ñu mën a sukkaliku ñu def ko parce que président de la république dafa jàpp ni même bu fekkee ni jigéen dañ koy néewal doole ci as lu bari jigéen dafa nekk élément bu am solo ci stabilité réew mi waaye développement économique donc mu nekk ku ñu war a jàppale ku ñu war a dëgëral ci suñu société donc mu soññ ci vraiment gouvernement bi ñu gën ci taxaw. jërëjëf madame la ministre ñu ñëw ci premier ministre lan moo gën a fës tey ci ay kàddoom. waaw tey premier ministre nag dafa ñëw commencer ci félicité ki nga xam ni mooy le président de la république ci voyage bi nga xam ni amoon na ko fële ca Rwanda ak Kenya mu nekkoon voyage bu am solo boo xam ni am na ay accord yoo xam ne signé nañ ko fa mu soññu nag li nga xam ne mooy gouvernement bi ku ci nekk ci li la concerné nga liggéey ci accord yooyu ba nga xam ne lañ fa wax ñu mun ko taxawal. ba mu paree ci loolu mu ñëw ci ñaari poñ bu njëkk bi mi ngi ñëw ci assemblée annuelle FMI nga xam ni amoon na ci fan yële mu am nag délégation bu am solo boo xam te ni jóge woon na Sénégal dem fa défendre li nga xam te ni mooy suñu programme ci loolu nag mu féliciter délégation boobu waaye loolu permettre ñu justement ñoom ay perspectives yu favorables maanaam am nañu gis-gis boo xam ni dina am solo bu baax a baax ci nouveau programme bi nga xamante ni ñu ngi koy waxtaan ak FMI programme bu bees boobu nar a taxaw ci li nga xam ne mooy transparence leeral ak mais jëf joo xamante ni ci programme bi dinañ ci gën a xool ñi nga xam ne mooy askan wi ci seen wàllu dundin donc programme boobu nekk programme bu am solo bu ñuy waxtaanee ak FMI mu fas yéene ko incha allah nekk loo xamante ni dinañ ko jéem a taxawal. ci ñaareelu poñam mu nekk aussi poñ bu mujj bi mu wax ci dooleel li nga xam ni mooy secteur privé national bi xam ngeen ni secteur privé national bi dañu am wàll bu am solo ci li nga xam ne mooy économie bi ci loolu mu rappeler président de la république jëf ji nga xamante ni jëf na ko ci initiative suñu champion nekk initiative boo xam ni dafay dooleel ñi nga xamante ni ñooy secteur privé bi waaye dinañu ci tànn ñoo xam ne jàpp nañ ñu fii ak ay diir bu ñu leen dimbalee dinañu mën a doon les champions yi nga xam ne ñoom ñooy porter économie bi waaye mu wax tamit ci li nga xamante ni noonu la ñu war a liggéeyee ak secteur privé national boobu ba nga xam ni projet yi nga xam ne am nañ ko mais lépp li nga xam ne war nañ ko def économiquement ñoom it ñu mun ci jàpp te loolu li koy gën a firndeel rek mooy pacte de stabilité nationale bi nga xam ni tegaat nañ ko temps yi passé rek comité national bi ba nga xam ni liggéey bu am solo bañ ciy def dina permettre secteur privé national boobu jël place bi nga xam ne moom moo ko moom. maa ngi ak sama naataango madame la ministre de la jeunesse et des sports mu defoon communication ci conseil des ministres bi madame la ministre est-ce que mën nga ci ñëwaat. jërëjëf soxna Marie Rose tey nag suñu communication bi tey ci conseil des ministres daal di nañu dellu si ci ñaari poñ bu njëkk bi mooy stage préparation athlètes yi nga xamante ne ñoom ñoo fas yéene défendre drapeau Sénégal ci Jeux olympiques de la jeunesse yi nga xamante ne ñu ngi ko fi fas yéene dëgmal fii ci année 2026. beneen poñ bi tamit nekk ci implantation benn centre de haute performance sportive fii ci Sénégal notamment ca CNEPS bu xamante ne moom moo nekk foofu ca Thiès. poñ bu njëkk bi mooy stage préparation athlètes yi ci grandes vacances yi ñu génne la République populaire de Chine gannaaw bam ñu permettre ñu daal di fay yónnee ay sportifs jot nañ fa yónnee 84 athlètes ñu ànd ak 12 entraîneurs ak tamit ànd ak ay encadrement administratif foofu noonu ca Chine xale yi ba ñu demee di préparer wu ñoom jot nañ fa jongante bokk ci yenn jongante yi nga xamante ne dafay gën a renforcer ñoom seen capacité gën a tax ñu mën a natt seen bopp ba Jeux olympiques yi bi nga xamante ne bu jotee ñoom dinañu mën a défendre suñu drapeau bi comme il se doit parce que nag organiser ay Jeux baax na ak yër fi àdduna bi mais tamit nga participer loo say ndaw te ndaw ñooñu aussi mën ci jëlee ay médailles itamit yaakaar naa ne loolu moo gën a téye moo tax stage de préparation boobu noonu gannaaw ba gone yi demee ba dellu si tey tamit ñu daal di respecter principe de parité bi mooy 42 filles 42 garçons
ñu daal di def évaluation bi première évaluation tey jii ñu daal di koy indi tey ci conseil des ministres bi pour mun ko présenter ci njiitum réew mi ak le premier ministre ak l'ensemble des membres du gouvernement. beneen poñ bi ñaareel bi mooy l'implantation de centre de haute performance sportive ci CNEPS bu Thiès. centre de haute performance sportive boo ko déggee mooy gannaaw suñu réewum Sénégal boobu ba léegi depuis 1960 pays de sport la mais dafa am lu ñu manqué ba léegi am nañu certes benn élite mais booy xool en général élite bi waroon nañoo gën a mën a am élite bu ëpp noonu te tamit jongante yi ñuy faral di dem ci àddina bi muy ci Afrique wala ci feneen jongante yooyu noonu boo ko seetloo yenn discipline sportive yi ba léegi nii mënuñu cee fexe ba am yenn médaille wala bañ ca amee médaille boobu ba léegi amaana ci beneen su ma jëlee exemple lu mel ni discipline bu mu ne mel ni athlétisme nekk la première discipline olympique boo xoolee benn médaille olympique lañ ci amagum boobu ba léegi depuis 1988 te ndax du talent moo fi manqué ñu xalaat nag ne depuis l'élaboration du projet bi nga xamante ne moom moo nekk le pacte sportif qui lie le président de la République aux acteurs sportifs ñu ne nag jot na Sénégal am benn centre de haute performance sportive ñu fas yéene ci ànd ak waa République populaire de Chine dans le cadre de la coopération chinoise centre boobu nag dañ ko fas yéene articulé autour de 2 pôles mooy pôle social bi ak le pôle académique et scientifique parce que centre de haute performance boo ko déggee mooy dafay nekk genre centre d'incubateur bi nga xamante ne élite bi fa nga koy toggatee ndaxte nag médaille olympique kenn du ko improviser médaille tamit ci championnat du monde aussi kenn du ko improviser dafa laaj benn parcours bi nga xamante ne moom la ñuy teg athlète bi du début jusqu'à la fin loolu moo indi centre boobu noonu dans le contenu dina ami ay centre de développement maanaam bu ñu ko xaymaa ñetti centre de développement internationaux lay doon benn bi ñu jagleel ko sport de combat yi beneen bi ñu jagleel ko les sports individuels beneen bi itam ñu daal di koy jagleel les sports collectifs ñu daal di ne itamit centre de haute performance boo gis ci àddina bi à l'image yi nga xamante ne am na feneen day amaale day àndaale benn pôle social te pôle social boobu day nekk benn centre d'accueil wala benn hôtel de haut standing amaale itamit benn centre médical ci biir ak benn centre d'hébergement centre de haute performance boobu ñu fas yéene ko implanté ca CNEPS bi nga xamante ne moom la ñu mës a jagleel vocation pour mun a encadrer le développement des ressources humaines dans le secteur du sport et aussi des métiers qui tournent aussi de la jeunesse. Globalement ñaari poñ yooyu noonu moom moo ne tënkoon tey ji suñu communication bi nga xamante ne présenté nañ ko tey ci conseil des ministres ñu am yaqin ne que les stages de préparation pour suñu athlètes yi ñu ngi koy wéyal ba Jeux olympiques yi yegg si incha allah itamit le centre de haute performance boobu itamit ñu am yaqin ne que très prochainement itamit dinañu gis ne que ay jéego yu am solo danañ ko ci teg te projet bi dina fi léegi 2029 war nañ ko mën a réaliser mu daal di pare. Merci madame la ministre. ci wàllu yoon ak yoonal jël nañ fa li ñuy wax ay décret d'application soxna si ndax mën nga cee dellu si. waaw xam ngeen ni ci fan yële passé amoon na ay loi yu ñu fi tegaloon loi yu mel ni loi lanceur d'alerte yi loi wu création li nga xam ne mooy OFNAC waaye loi wu déclaration aussi de patrimoine yooyu la ñu jël def li nga xam ni mooy décret d'application yi maanaam liy permettre loi yooyu ñu mun ko jëfe organisation yi nga xam ne ak structure yi nga xam ne ñoo ci war a liggéey ñu liggéey ci donc ñetti projet de décret yooyu loolu moom moo leen sabab ñu appliquer li nga xam ne mooy loi yooyu ñu teg 4e projet de décret bi mi ngi nekk nag ci commission nationale chargée de l'accès à l'information loolu li ko sabab aussi mooy lépp li nga xam te ni rek information bu war la ci askan wi ñu teg commission boobu pour que ñu mën ko organiser ba nga xam ni information boobu mën a yomb ci ñi nga xamante ni mooy askan wi